xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. trafic de drogue dur ci Comico 5 arrestations mu bokk ci nag tiktoker bu siiw bi di Imane Traoré. commissariat d'arrondissement di Yeumbeul Comico sous le commandement du commissaire Ousmane Diop daan nay démanteler ab réseau de trafic de drogue dur. opération policier bi nag daal ñu ngi ko def ci guddi wala sax ci guddi démb loolu daal tax ko ñaar di interpellé 5 suspects yoo xam ne nag daal ñoom ñi dañoo yoroon pierre bii di crack bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu Seneweb. exploitant un renseignement, les limiers de la brigade de recherche de Comico daan nañuy infiltrer l'entourage du cerveau de la bande Ismaël alias Is mu dëkk ca Golf. ci loolu nag daal ab agent infiltré daal nay dem ci appartement boo xam ne nag daal fa célèbre tiktokeuse bii di Imane Traoré daal dëkkoon ak copinam bii di Dieynaba ñu naan ko Jeeba. ci loolu yi nag daal ab homme daan nañ koy tamit jàpp ci sur place. Imane moom mi daan nañ nekk koo xam ne kon daan na yoroon ay gramme ci boobu lépp crack ci appartement wam. agent filtré bi nag daal daan na leen di kon proposé di passé maanaam ni kon dafay passé benn commande. ci loolu yi ba tey nag daal ci circonstances yooyu la ñu wax ni trafiquant bii di Is ak livreur bii di Pape Moussa ci lañ leen interpellé par les policiers en possession de pierres de crack bu ñu sukkandikoo ci source yu Seneweb. 5 suspects nag daan nañ leen placé en garde à vue après avis du procureur Salou Diko chef du parquet de Pikine Guédiawaye. enquête bi kon nag jamono ji kon daan nañ koy topp bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ saisir drogue boo xam ne nekkoon na ci ñoom pourrait être bien vers un affaire lié à l'orientation sexuelle maanaam kon mbir mi tamit mën naa demaat sax ci beneen mbiru orientation sexuelle ginnaaw rek bi nga xamee ni daan na leen jàpp ci mbirum drogue ba pare. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun di ñaan ngeen abonné suñu chaîne activer cloche notification bi te ngeen aimé vidéo bi ngir dara bañati leen raw jërë ngeen jëf.